بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين أصحابه الأخيار المتقين وعلى جميع أنبياء الله والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare seen mbokk seen ndonga Mouhamadul Muxtaar Diop Abdullahi al Faqir moo leen di nuyu di leen ziyaara di guddi ajuma gu tëdd gi ñu nekk bu ñëwaat seen émission bi ñuy wax al anbiyaa fil Qur'an dañu nekkoon ci muqaddima boobu ba tey ñu ñëw ci fi émission fi ñu tolloon kon ñu ngi waroon def waxtaan ci xalqu aadama dañ koy commencé ci benn introduction bu ndaw gannaaw bañ waxee bismillahi rahmaani rahim ba noppi te mooy bindig yàlla bind adduna bi ak ni mu ko waajale ba doomu aadama man fee dëkk yàlla mooy aji bind ji mooy le créateur mooy bind asamaan ak suuf bind li nekk seen diggante ak li nekk seen biir ci ay mbindaafan yu dund comme malaaka yeeg jinne yeeg nit ñi ak yeneen rab yi ñu xamul yàlla moom moo ñu xibaar ci alxuraan karim nii moom ma bind asamaan ak suuf ak li nekk seen diggante juróom benn fan waaw huwa alladi xalaqa as-samaawaati wal arda fi sittati ayaamin wa kaana arshuhu ala al maa suratu Huud ay juróom-ñaar yahud yu bon yi ak yéefar yi nga xam ne bi ni ñu ñàkk teggin lañ sunu borom subhaanahu wa taala te man koo duural seen lépp ci ay dóor ak wax yu amul ci lañ koy def moom yahudi boo jàngee téere bi ñuy wax al asatirul muassisa Rose Garaudy les mythes fondateurs seen lépp rek ci ay wax yu amul lañ ko teg bokk na ci yi ñuy wax naan yàlla bi bindee asamaan ak suuf juróom benn fan dafa noppalu benn fan dafa commencé ajjuma astaghfirullah dafa commencé dimanche pare ajjuma sonn noppalu samedi yàlla wet démentir loolu ñu wax dégg nga ci suratul Qaaf ci aaya fanweer ak juróom-ñett nii wala xad xalaqna samaawaati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayaamin wa ma massana min lughub man yàlla mu màgg mi maa bind asamaan ak suuf ak nekk seen diggante juróom benn fan te luy noo coona min googu maa jaana min bashirin wala nazir min googu ci balaa xawlu am solo la luy nuroo coono sax laalu mu man yàlla mu màgg mi waaw ndax al lughub huwa taab fa yanfi llahu subhanahu wa taala an nafsihi annahu massahu taabun yàlla mooy dàq ni luy nuroo coono sax laalu ko yàlla wax nañ ci alxuraan karim tamit ni asamaan ak suuf dañoo lëkkaloo woon doon benn waaw benn lañu woon wa axbarana allahu subhanahu wa taala anna samaawaati wal arda kaanataa ratqan fataqnaahuma wa ja'alnaa min al maa'i kulla shay'in hayy afalaa yu'minuun wa ja'alnaa fil ardi rawaasiya an tamiida bihim wa ja'alnaa fiihaa fijaajan subulan la'allahum yahtaduun al anbiyaa al aaya 30 ak 31 borom subhaanahu wa taala dafa ni kaanatarat xan ay kaanatil ardu multasiqatan bis samaawaat benn lañu woon yàlla ci mbaaxam ci ngëneelam loolu la wax kaanatarat xan dafa taq naama ay kaanata multasiqatayni waaw boo demee ci ar-Raghibul Asfahani ci Kalimatul Mufrad alfaazul Qur'aan karim nee na mi ngi firi ar-ratqu wal fatqu mun ar-ratqu huwa ad-damm wal iltiham xilqatan kaanan aw sanaatan
mooy ñaar yu toppaloo moo xam ci mbind la wala lu ñu def fatq nag mooy kaataal xan ay dégg nga mutadamminatayni boo demee ci mufrad al-Qur'an al-Karim Raghib al-Asfahani dégg nga ca page 341 daa ci fekk loolu fa al-fatqu na mooy al-faslu bayna muttasilayni ñaar ñu jokkaloo ñu séparé leen didd aratq fataqnaahuma wal fatqu wal fatiqu dégg nga loolu la firi ci ñam marjan bi ci page 632 daa ko ca fekk ñu def beneen audio alxuraan lu yéeme la mbokk yi ndax lu mu wax rek lu jamono diggan di ñëw rek alxuraan diggan di leer ni mënul jóge ci nit mënul produire lu mel nii xool point bi nga xam ne alxuraan di wax boobaag léegi mat na 14 siècle 1400 ans ñu dem ba science découvrir li ñu woyal la théorie du Big Bang xane bi nii boroom xam-xam yi ñoo dem ba tegal ko seen bët xam ni Harouna Yahya ni mu ko waxee ci téeréem ba la conclusion à laquelle est arrivée l'astrophysique aujourd'hui est que l'univers tout entier ainsi que les deux dimensions matière et temps ont été créés à la suite d'une grande explosion qui se produisit il y a très longtemps. Cet événement connu sous le nom de Big Bang est le catalyseur de la création de l'univers à partir du néant. Harouna Yahya moo ko wax ci page 17 nee na borom xam-xam yi gëstu ci wàllu jaww ji ak ci wàllu suuf si ak yi ci aju yëpp liñ dem ba gis ko te muy lu wér mooy li ñuy wax temps ak matière gi ci aju mi nga amee ci benn tëll boo xam amoon na moo séparé asamaan ak suuf kaanata ratqan fataqnaahuma waaw loolu di dëggalaat la Maurice Bucaille waxoon ci téeréem ba ni lépp loo xam ne dem na science dem na ba ni li vérité scientifique la boo yëree alxuraan gis mu junj ko te am bari na la alxuraan wax loo xamante ni bi nii science waxagu ci ndax da cee exeegul waaw donc loolu beneen parenthèse boo xam ne dañ ci taxaw pour gën a dëggal alxuraanul karim donc yàlla moom bind na asamaan ak suuf waaw ci ngëneelam ci mbaaxam am ak dundu amal ko ci ndox wa ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayy waaw waajal asamaan ak suuf nag fu nit mën cee dëkk wa hayya allahu al arda wa qaddara fiha xayratiha wa ja'ala fiha al maa'a alladi huwa asaasu al xayaati wa arsa fiha al jibaala wa aslaha turbataha wa rattaba laylaha wa nahaaraha wa anbata nabataha wa ashjaaraha kullu hada i'daadan laha li istiqbaali axyaa'iha li yaishu fiha aw li yaishu alayha yàlla moo bind suuf si waajal ko def fi ay yiw yu yaatu ay xiiwal def fi ndox mu ñuy naan mu doon cosaan dund gi def fi ay montagne yoo xam te ñoom ñoo dëgëral suuf si ba du mën a rëng-rëngi waajal suuf si ba mën ko jëfandikoo ci mbay ak ji ay garab yàlla moo defar guddeeg bëccëg ñu tolloo ñu mën di liggéey di noppalu yàlla moo defar saxal gàncax ak ay garab ñu ci mën di ci dund loolu lépp pour waajal xiiwal lañu rek nit mën dund ci kaw suuf dama la moo dund ci kaw suuf loolu lépp ñu ngi neelam nee na allazi ja'ala lakumul arda firasha wa samaa binaa wa anzala min as-samaa'i ma'a fa axraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum yàlla moo baax yàlla moo tedd yàlla moo bari yërmande yàlla moo bari ñeewante yàlla moo bari gëneel waaye loolu lépp bu ko yàlla defee ñu xam ne defu ko pour am po wa maa xalaqna as-samaa wal arda wa maa baynahuma laa'ibiin wa maa xalaqna as-samaa wal arda wa maa baynahuma baatila loolu lépp bu ko defee rek daa am ay ngëneel li tax mu def ko moom borom bi subhaanahu wa taala waaw kon ayat quraan yooyu day teg suuf ngëneel la dund ci kaw suuf tamit ngëneel la
waaw doomu aadama tamit yàlla moo ko defal loolu lépp pour am lu mu ko sant waaw borom subhanahu wa taala ñu ñëwaat ci Adama ci alquran karim Adama tur la yàlla tudde nit ki mu njëkk a bind ci kaw suuf awwal maxluq min bashar moom mooy bàyyi mbindaafan yi seen xeet yàpp na ñu weex ñag ñu ñuul ñag ñu xereer ak ñu xonq ñi Adama du turu arab waaw baatu Adama ñëw na ci alxuraan ak ñaar fukki yoon ak juróom boo jàng li ñu mooy le miracle numérique du Coran daa gis ne Adama ak Isa ñoo tolloo luñ ci ñëw ndax ñoom ñaar ñëpp seen mbind kéemaan la inna masala Isa inda allahi ka masali Adam xalaqahu min turaabin summa qaala lahu kun fayakun Adama ñëw na ci suuratul Baqara juróom yoon baatu Adama suuratul Al Imraan ñaari yoon suuratul Maayida benn yoon suuratul Araf juróom ñaari yoon suuratul Israa ñaari yoon suuratul Kahfi benn yoon suuratul Maryama benn yoon suuratul Taaha juróom yoon suuratul Yaasin benn yoon te boo ko xoolee muy ñaar fukki yoon ak juróom la yàlla cité Adama alayhi salaam waaw qissatu Adama ñëw na ci ay anaamin yu wuute yu bari lool suuratul Baqara suuratul Baqara suuratul Araaf yàlla tudd na ci qissatu Adama ci fukki aaya fanweeri aaya ba fanweeri aaya ak juróom-ñeent yàlla waxtaan na ci Adama dina ñëw ci ni mu gën a yaatoo bi muy xibaar malaaka yi ni leen xibaar ni leen dinaan bind xalifa ci kaw suuf ak lam xamale malaaka yi xam-xam yàlla sàkku malaaka yi ni ñu wax am yum na ñu wax leen nu mu tudd isti'laamul malaayika anil hikma foog jàngal na ko Adama alayhi salaam nattu ca malaaka yi ñu lottu Adama tontu yàlla digle ñu sujjóot ko yëpp dañ ci ñëw lépp dañ ñëw bu mu détaillé ko incha allah sujjóot bu nañ ci jublu Iblis lànk gum lànk ko yàlla alage da ko ci masalul ala dëkkal Adama ak soxnaam Hawa ci biir àjjana tere leen ñu lekk ca garab ga dégg nga daga na leen lépp nag biir àjjana mooy tandiku leen ñu mooy na ko seytaane ak seytaan nam leen naxee bañ lekk ca garab ga ak di ngeen yàlla génn loolu lépp ñëw na ci suratul Baqara danañ ci ñëw benn point bu nekk incha allah Adama ñëw na suratul Araf ci fukki aaya ak benn ba ñaar fukki aaya ak juróom daanaka ñu waxtaan na ci Baqara waxtaan na ko digal gu yàlla digal malaaka juutal ko ak jëf kuñ ko defee ak Iblis lànk gum lànk di jéem a layal lànk ga dégg nga ni moo gën Adama na ko yàlla dàqe dégg nga ak réyam weddi yàllaam yàlla nam ko ni ko ne naa la néggandiku ba ca bis moom kii dégg nga ak Iblis ni mu tëkkoo Adama ak ni mu wax pexe yi mu koy pexeel fi mu koy jaar ci kanam ci ginnaaw ci nu yor ci càmmoñ yëpp danañ ci ñëw incha allah yàlla dëkkal gëm dëkkal Adama àjjana moom ak soxnaam tere leen garab ga seytaan ni mu leen was ba génn leen fa dégg nga ak yàlla ni mu bindee dégg nga bañ lekk ca garab ga ñoom seen awra ya feeñ niñ génne àjjana sutura seen awra ca xobu garab yàlla li mu leen yeddee dégg nga ñoom ñu nekkoon a teeral seen bàkkaar ba ñu def tuub gi ñu tuub dellu ca yàlla nangu leen suntub wàcc yeen ci kaw suuf yooyu yëpp yàlla leen ko sootu Baqara de surtout astaghfirullah surtout al Araf te ne ñëw ci ni mu gën a yaatu moom tamit qissatu Adama ñëwaat na sootu Hijri ak sootu Isra ak Kahfi yooyu yëpp dañuy ñëw ci détail xalqu Adama surtout foofu la yàlla tudd nag min salsaalin min hamaa'in masnuun xalqul jaan minan naar ak malaaka yi sujjóot yëpp dégg nga yàlla leeral na ko fa Iblis fi muy jaar doomu Adama dégg nga ni yàlla dàq Iblis ci àjjana
ni yàlla ko yàlla rëbbe dégg nga iblis ni ma waxee dana alag dana réeral ñu bëree bëri ba mu des ñu baax ñi yàlla tuddaat na xisatu aadama suratul isra ci aaya juróom-benn fukk ak aaya juróom-benn fukk ak juróom waaye tamit leeral na ko fa suratul kahfi junj na ko fa ci aaya juróom fukk suratul taaha ak suratul sadd yàlla dundu xisatu aadama ni mu ñëwee ci fukki aaya ak ñett ci suratul taaha ci aaya 115 ba 127 loolu leeral na ko ci borom subhanahu wa taala ak ci suratul sadd loolu yëpp yàlla borom subhanahu wa taala na ko ci xisatu aadama alayhi salaam moo tax aadama nañ ko taxaw ci lu yaatu ci ay points yoo xam ne junjoon nañ ko keroog benn bu ci nekk ngir ko benn xalqu aadama ak ni mu nekk kilifa ak yàlla jàngale xam-xam natt ko diggante malaaka yi sujootul malaaka yi lan mooy sujoot ci la xawaan kam yëpp dañ di ñëw incha allah ci émission yi ñëw kon dafa mel ni introduction bi jeex na incha allah bii di ñëw nañ ci gën a taxaw waaw nañ leer tamit xalqul malaayikati wal jinni nañ ko leeral tamit ci téere waaw source yi ñuy dellu nag mooy kutubu tafsir yi ak xasasul quraan yi ci mu ayatullah ma xasan at-Tarahini ak al xasasul quraan yi mu docteur Salah al Khalidi ñaar yooyu dinañ ci dellu baax a baax ak yéen kutubu tafsir incha allah ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp alhamdulillahi rabbil alamin ba beneen yoon incha allah